acca jërë ngeen jëf mbokk internet yi seetaan ginnaaw bi ñu santee yàlla julli ci yonent bi sant suñu ñaari waajur ñu ngi bëggee képp koo xam ne yaa ngi seetaan Rep Info démb nag kenn du natable le promoteur la tous les temps comme ni ma leen koy faral di waxee leen bu waxee ren balaa waxati muy déwén moo tax ay jëfam daa méngoog ay waxam muy jéey seen bawal bu mag bi moo ñu woo bàyyu mbay guy gi démb arène nationale combat bi doxoon ci diggante Giro Seras ak Bulldozer combat bi nga xamante ne ni moo doxoon ci diggante Dame ak Yile Baba ak yeneen i combat ñu jàkkaarloog Abdou Sène muy jarbaatu Jéy Sène bokk ci ñi nga xam ne foog naa ne fondation bu Jéy def am nañ ci cër ginnaaw bi ñu nuyoo Abdoulahat Ndiaye ba pare di leen félicité bu baax a baax di leen encouragé nee naa leen le 25 décembre dañ ñoon Gaston moo ko moom le 1er janvier Gaston le 4 avril Gaston mais gis nañ ne booba ba léegi Jéy a ngi ciy liggéey lu am solo Abdou Sène maa ngi lay ziar. Diarra maa ngi lay fay. naa bi sant yàlla julli ci Yonent bi di sant suñu ñaari waajur. di nuyu Jéy bu baax di nuyu staff Jéy production bépp si jiital Lamp Fallou Faye gars yëpp ñoom Lamaak Samba Thiam ak Baye Laat Oustaz ñoom Père Madi place ba ñëpp daal ñoom Coloog ñëpp di nuyu sama yumpaañ bu baax a baax. Abdou Sène ngeen gëj ci làmb ñëpp di laajte fu Jéy ne daa bàyyi wala lan la wala làmb moo nekkatul soo am ngeen génn démb la 25 décembre. non xam nga saison daaw boo gisee Jéy promoteur ba comme moom moo jiite promoteur atlantique yi journée yi mu amoon da fekk ay boy journée promoteur amuñu ay journée mu jël ay journée am jox ko ñoo ñu tëgg moom comme mooy kilifa gi mën naa toog xaar ba déwén mu soog a tëgg neetu dara démb ñu gis ngeen def arène nationale le 25 décembre ci gisoon nañ bi passé Baba Diaw moo ko tëggoon lan moo leen indi le 25 décembre waaw Baba xam nga daaw dafa amoon journée mais ren amagul journée loolu moo tax ñun ñu jël journée le 25 décembre bi passé waaw démb moom ku ne gis na stade ni mu mel dañu sant yàlla bu baax a baax ci làmb ji wax dëgg làmb ji neex na liñ ci doon seen bi gis nañ ko ci amateurs yi ñëw nañ wuyu si supporters yi ñëw nañ di félicité Dame bi ñoom mi nga xam ne moo mujjee bëre grand combat bi di encouragé Yile Baba di wax ba maate beneen combat bu dul ku dëkk Géejawaay yàlla na ko yàlla may ndam. démb bi ngeen yëgee blessure grand combat bi lan la def ci yéen. blessure grand combat bi de biñ ko yëgee métti na métti wut comme ñëw na am na supporteram yu ñëw du xaw a métti ci benn côté bu fekkoon ne dañ koy teel a ne yëpp nag ñun moo doon gën a ñu jàppal ko beneen journée waaye mbëri itam nañuy xoolaat ci seen bopp ndax làmb ji des benn fan wala ci jouru làmb ji nga ci gaañu itam man jàpp naa ne yéen ñi tixet lay nekk nit war nay fagaru ci boppam loo waaj 4 mois gaañu woo ci ba mu des ay waxtu war ngaa mën a xool sa bopp xool lu baax li ngay def te mbër ak am njullee yem gaañu da leen di yomb moo tax bu ñu amee combat foog ñuy xoolaat ci seen bopp bu baax daal loolu moom du Giro Seras kese mbër yëpp war nañ koy def. te foog naa pas Giro Seras amaat na beneen combat bu ci yàqu. am non combat yi ci yàqu am na ci yàqu yu bari mais yàqu làmb ci yàqu moom garaaw xam nga Jéy production buy tëgg moom du tëgg pour benn mbër wala ñaari mbër. loolu du wàññi ci seen degré dara ngeen tëgg combat ba mu desul lu dul sursi ngeen am combat boo xam ne ñëwul ngeen yaakaar grand combat bi la même chose. non ñun moom xam nga tëgguñu benn làmb di yaakaar ci benn mbër. tëgguñu làmb di yaakaar ci benn mbër buñ tëggee làmb Jéy production bu tëggee làmb ba ci combat bu ndaw bi njëkk a bëri sax day jàpp ne bu kenn ñëwoon bu ñoo ñëwee stade bi li mu war a mel dinañu mel loolu moo tax. ok ngeen jëm fan ak ban journée comme bi ngeen génnee démb ndax tekk da leen a war da ngeen a yomb ci tekk tëgg rek toog lan mooy problème bi. waaw làmb moom ku ne xam na ne Jéy production saa bu ñëwee ñu ne ñëwati na mais journée le 9 bii nii jàpp nañ ne sax moo dàq bu dem bi. journée le 9. waaw ndax le 9 bu ñu jëlee Mbeng Mbooro boole ko ak Karbala bu Tëngéej ku ne xam na ne tey jii boo xoolee Yile Baba bi muy ñëw dem ku ko indi Siteu te jàpp naa ne bii lay gën a ñëw ndax Mbeng Mbooro moo tax te bu dul dara kee daa daanu mu war a andiwaat ñu amee bor. waaw kon xam ne moom buy ñëw dina ñëwaat ak beneen facette di wax Buur Sine ak Buuba loolu ñoo doon spécial bi am na Mbañi Kayre ak booy jàmm gën bi tur bi laa xaw a fàtt tuuti xam naa ci ñëw ci kanam. tey mu gis promoteurs yi Bawol yi yenn mbër yi dëkk Bawol dañ leen di xaw a sànni ay xeer ci ne duñu tëgg mbëru Bawol wala duñ leen jàppale lan mooy seen problème Bawol. non Bawol amul problème xam nga marchandise mu tey jii tey soble boo yoroon benn saako soble bu amee xasee am benn bu yàqu rek boo ko bàyyee ci biir mën naa yàq bés yëpp. Bawol amul problème de promoteur Bawol yi amuñu problème ak mbëri Bawol
mais supporters yi ñoo war a xoolaat seen bopp xool bu baax li ñuy def. maanaam ci supporters yi ça veut dire que. waaw xam nga tey ji da ngay tëgg mbërëm bawal. tey ji la cas de Fallou Ndiaye boo xoolee fu ne la gars yi doon génn ñii di saaga ñii di wax li te loolu jaru ko Fallou Ndiaye bu yéene wut woon Mor Kang-Kang du ko tëgg. Diop de nag doomam la ndax dañuy wax comme maanaam nit mbokkam ñun dañoo ñëw Dakar ñun ñëpp wut si dañoo xas jaxasoo. tey ji man Géejawaay laa nekk. mais bu bawal xewlee lu ma jàppoon na ma koy baax. ku ne xool na combat Tapha Tine Balla Gaye nag gaa xam naa ko. sama waay la mais bu muy bëree Tapha Tine damaa bàyyi lu ma jàppoon lépp dem ci moom. tey jii bu sëggoon di bëre damay dellu fa ma nekkoon ci daf Balla Gaye laa nekk ndax Géejawaay laa dëkk. mais tey léegi day dem ba tollu foofu promoteur bawal du ñu mee tëgg mbërum bawal ndax yaa ngi xalaat boo ko tëggee baykat ya ñu nekk dëkk ba boo yi nga xam ne bu ñu toogee fii Ndakaaru bay tuut ñu toog commencé liggéey seen papa woo leen ne leen ruuj bi wala nawet bi ñooñu bu ñuy dem dañuy énervé ndax li ñuy tardé loolu nag la ñuy bëgg a dem di ko fayeeko au lieu ñu fayeeko ci ña leen yóbbu ñu doog koo fayeeko ci promoteur yi tëgg la am ci demewul noonu promoteur yi dañoo yéene mbër yi di leen tëgg mais tey boo xoolee promoteur bawal bu tëgg lam di nga ci gis mbërum bawal c'est que nag mënoo tëgg lam doon promoteur bawal yéenu mbëri bawal yëpp tëgg leen mënul nekk jée ngi nii Géejawaay la dëkk ñaata mbëri Géejawaay la tëgg ci combat bi passé daanu dajul suuf da ngay tëgg ñi bàyyi ñi bu combat dikkaatee nga tëgg ñi bàyyi ñi loolu doo nga am dañuy comprendre ne te ti xool lu rafet. est-ce que Fallou Ndiaye du la mu waxee woon ca face à face ba xëy na looloo métti booy yi ba tax ñu waxee ni ñu waxee waaye ku ne xam na ne mbër ak promoteur yoonu nit newu ci. waaw non xam nga Fallou Ndiaye boo xoolee signature ba comme ni Mor Kang-Kang def boo gisee mu wax noonu li mu wax noonu loolu mooy gi nga signature Mor Kang-Kang man Mor Kang-Kang laa faral 100% bawal laa bu ñu génnoon fii nañ wax kenn ëppale wu ma ci Mor Kang-Kang ndax niñ ko bëggee laa ko bëgg mais tey ji ku wax Mor Kang-Kang moo tooñ mu tooñ nag jéglu Fallou Ndiaye dañuy ñaan mu jéggal Mor Kang-Kang mais ku ne xam ne signature Diop de Mor Kang-Kang bëri na lamb yi am arène nationale dem signature boobaa dàq dem am kon bu ñu xaaree lool amut dañuy wax jéglu Fallou Ndiaye xam ne Mor Kang-Kang daa juum mais ku wax lamb xam ne signature a tax lamb du pour mbër yi dañuy tëgg nii rek mbër yi dem mais lamb dafa am nag signature Mor juum na foofu mais na ko Fallou jéggal rek ñi ciy wax ñëpp waruñ cee wax ndax dama ne la boo yi nga ci gis ñuy génn di wax ci Fallou Ndiaye yëpp mënuñoo lijjanti ginaar ak olof bu nekkoon fii te jaru ko Fallou Ndiaye seen kilifa la déggoo genn kilifa ak bawal gu gën xas Fallou Ndiaye ay booy yu ndaw ngay dégg ñuy génn di ci wax di wax lii loolu garaawut man mii ñëw naa ba côté cumbukaay Mor Kang-Kang di jàll ñu téye ma puus ma ne yow boobu ba léegi maa ngi lay gis ngay jaar fii maa ngi lay gis te du ma mënuñoo fex buñ ma doon dóor sax du ma jóge foofu parce que man bawal 100% la sama yoon nekku ci Diop de bu doon bëre suba ak mbërum bawal damay ñaan yàlla mu daan mais tey xam nga am na ñoo xam ne bu ñu xasee dugg làmb bëgg gis leen bëgg naa bu ñun buñ duggee ci làmb ñu ñuy buux moos ñuy puus ak yooyu dañoo neex rek mais ñun bu ñu neexee làmb jàmm léegi Abdou loolu lan moo ko waral bawal yi bu ñu xasee dugg ci làmb wala bu ñu amee làmb di moytonte seen biir di puusante di bëmaxante di dàqante après bu passé ku ne yor saw làmmeñ comme ça veut dire kakaawu Tapha Tine lu ne dégg nañ ko détail bu ne am na ci mais pour man li ñu def ba fay sa nawle mu war a jàkkaarloog yow la moo def war nga koo mën a def boo ne sa bopp ba xam ne tey boo daanu dinañ ne cam la ko daan kat xam nañ ne lii la mais du lii moo ko daan. non xam nga yenn saa yi làmb day am loo xam ne dawante bu metti day dem ba indi ñàkk gëm sa bopp lay waral mais nit ku gëm boppam dëgg waroo toog sax di xalaat naan diw man na maa def lii ma daan diw na Tapha Tine yàllaa ko daan ci làmb ji. ok même bu ci gàllaaj amee it. waruñoo toog di ko jiiñ kenn. man de gëw ma ci àddina am na bawal bu départ di dem. combat Tapha Tine Balla Gaye ngay ñaan yàlla Balla Gaye daan Tapha Tine. man de amut ci ñun. te amut ci suñu famille te bëri na promoteur yi bawal yi ma waxtaanal yoo xamante ni li nekk seen xol. xamoon naa ne bu ñu yoroon ndam tey ji Tapha Tine lañ koy jox. ndax Tapha Tine tey ji boo xoolee fi mu toll ci làmbi bawal Satou wax na ko démb rek nee na Tapha Tine gàcce la mu bëre ba bàyyi bëre te jëlut roi des arènes te loolu ñu ngi koy séntu ci moom tey ji booy lim bawal tey ji koo fay lim ko du Tapha Tine Mbaye Gouy Gui Mor Kang-Kang tey ji ay ñoom kéwél yii yëpp ñàkk jàppale moo tax ñu toll fii ci lam mais surtout ci loolu kéwél Bour Sine nit gënu ko nekk champion déedéet mais bawal li ñuy war a def mooy ñun ñu bàyyi wax ji toog bi tonton ca jëf neex na torop mais jëf ji mooy jàppale suñu mbër yi fi mbër yi booy taw ni yegg ak yeneen ñu yegg fa ñun ay champion lañ yor kéwél kuli fay combat bi mu bëreeg moom gisoo benn mbër bëri ko fi mais tey xoolal ana kéwél gars yi du ñu wax seen loolu la ñu war a lijjanti suñu bopp ñun ñu sanguwaat xoolaat suñu bopp xool nu mën a yëkkati suñuy mbër ñu nekk ci loolu waaw tey lu mën a yëkkati suñuy mbër booy yu bëri buñ jógee ne amuñu jàppale ca fu lamb jote nga sañ selu rafet dagg billet bu cher boo ñëwee romb sax jigéen ci bunt bi dagalaale ko ticket dugal ko ci mënoo may mbër mi pour mu jënd benn bloc lan la jomba ñaaw loolu mooy jomba ñaaw kon ñun damaan bawal dañuy wote jomba ñaaw am na ci waaw
ok am nay Jombañang am nay daaw làqu di ah waaw man Géejawaay laa dëkk 100% Bawal laay topp nëbbuma ko maa am Géejawaay ay mbër am fii nit bu ñu bëree wut ak benn Bawal sama bakkan bi ma joxe ko teg ko Géejawaay bu ñuy bëree Géejawaay nag bu ñuy gëlee Bawal nag li ma leen wax ginaar ak Bawal ma gënal xalam Ndakaaru man ci loolu laa nekk loolu laa gëm Bawal yi nañu xoolaat seen bopp jàppale seen i mbër jàppale seen i nga booy yi ñu nekk ci TikTok bi di coow ak yi yëpp dañuy jaay lam mais am na benn côté boo xam ne li ñuy wax amul sens benn côté nit booy wax da ngay wax lu am respect ñun ñëpp a mën a toog ci internet saaga de bu ñu neexoon ñoom ni ñu mën a téye seen téléphone di wax di saaga ñun ñu wootee ni ñëw di sax mais duñ ko def dañ ñooy yar nit bu fekkee da nga am kilifa foo nekk da nga ko war di wane mais lamb daal gëm naa ne ci kanam tuuti dina gën a changé ci Bawal nga yaakaar ko day am nga yaakaar ko non day am man Bawal gisaguma fa sa champion de Abdou am nay champion de mais am na ay tapet tamit am na ay tapet tamit amul tapet lamb amul tapet ñaari ginaar sax bu ñuy xeex dañuy gën a ñimente boo taxawoon fii seetaan ñaari ginaar yu xeex boo taxawee tuuti nga gis bu daw xeex amul ku ko ñime gaa yi fi ne di wax di ku kanam amul ku ko ñaata mbër nga gis ñu dóor leen ñu tërëf jóg wala nga gis ñu dóor mbër ci bët bi mu daanu bu jógee dar bët bi daw lu tax mu daw lamb yëfu góor la ragal amu ci métier moo dem gën a ñimente am na ci yow yaa ngi nii sa caméra bi tey jii am na fa caméra fu nit di dugg ak caméra ñime woo faa dugg moom te yaa ngi ci métier bi te buñ la gisee mën nañ naa kii daa ragal def nit du ragal de kii nit ki du dugg ci métier mukk di ko ragal acca mu ngi noonu Abdou Sène ba léegi du ñu bàyyi journée démb bi macha allah gis nañ ne stade bi fees na li ngeen fay mbër yi ñun xamuñu ko waaye mbër yi delloo nañ leen lu tuupul li leen fay ndax gis nañ mobilisation bi waa jàmm gën yi def gis nañ daam même bu fekkente ne benn combat yàqu na ci grand combat bi yeggul it gis nañ taaru stade bi mbaa gis ngeen ci seen bopp ci journée bi. waaw sant yàlla rek journée moom sant yàlla ji moom xam nga moom bu gisee journée ci boppam ak bu gisul ci boppam it mën nga ko bañ a xam ndax du feeñ ci kanamam. ji moom Baye Fall la waa Daaru Salaam la moo tax. moom lu dikk rek day jàpp ne yàllaa ko teg mu noom noppi. journée bi moom wax dëgg neex na macha allah jàll na ci jàmm comme que journée bi dem na ba jàll ci jàmm te dégguñu benn mbër woote ne ji moo mas a def li wala moo def lii ñun loolu sant yàlla la. ñun leneen lu dikk rek dañu xam ne yàllaa ko dogal. waaw looy tàggatoo Abdou Sène. waaw lu may tàggatoo rek xanaa di nuyu ñëpp di nuyu suñu waa dëkk waa Kër Mor Sène di nuyu ñëpp di nuyu sama benn client bu nekk Thiès Talla Thiès nga xam ne moom rek moo fay jaay ginaar yu baax yi yàpp bu baax bi maa ngi publicité mais garaawut non ba lu waay bëgg Thiès daal ci lu neex ci lu jëm ci wàllum togg muy jën ak ginaar ak lépp lay jaay nga dem ci moom di nuyu Fallou Faye mii nga xam ne sama goro la sama xarit la ñun ñaar ñooy ànd bu dégg bëccëg di ko ñaanal mu am jàmm waaw li mu nekk yàlla gën ko cee jàppale gën koo may doole yokk xam-xamam ñi muy ñaanal ñëpp yàlla di ko ci may ndam bu fekkee tasewut ak ku ma faral waaw maa ngi koy ñaanal loolu bu baax a baax a baax di ñaanal sama mbay guy gi yàlla may ko combat ba amaatee combat yàlla may ko ndam di ko wax nag gars yi nañ ko jël maa ngi dégg dem mu daante di ñu kii Modou Mbaye di ñu jéem a sallax naan ni ay Garga 2 ay soq bu fi noonu desee ñun ñu xooli leneen lu tax ñoom dafa wax ne mbay guy gi daa war a bëreeg sox parce que mbay ci defet la jóge mbay nekkul ci saako yi de sox tan ci lu mu jóge mat si niil ak marle waaw bi mu ñëwee ñu ko Jackson def d'accord daal fan la sox jóge woon jóge woon ci franc ok bi mu fa jógee nu mu def daanu waaw waaw sox ci ndandi fall la mujjee amee ndam kon buñ bëgg léegi Garga 2 nag non Garga 2 kalaaf daa jël lum xamut daa juum Garga 2 romboon na fi mu ne ci làmb Doudou Sané fañ ko nax dugal ko lañ ko warte woon a dugal man du ma bëre ba toll fenn fi Garga 2 Moussa Ndoye waroon naa am bu yàgg a yàgg avant mbay guy gi Moussa Ndoye mais ay Doudou Sané yi mu jël moo ko tardé la. léegi yow lan waaw léegi doo ko jël yow. non non. loo tax doo ko jël. du ma ko jël maa ko raw fi mu toll nii. yow koo raw. yow Moussa Ndoye ne la xuux nga këpp jóg naan du ma tayle sama ba xam te kii nga xam ne daa xeex ba ñu daan ko combat yi ñu ko daan yëpp daa ñafe ba ñu daan ko. xuux nga joxe sa bakkan moom amul ci làmb ji. lam moom gis nga jël bu ne nit daanoo ñun kat appel lañ def suñu ngem laalu suuf ñu jóg dem gis nañ fu mbër mu ñu topp suba ba ngoon di dóor muy daw di génn saako ba timis jot nit ñi ñibbi ñu jox ko victoire loolu am na fi làmb garaawut. kon fi mu toll yow mbay guy gi ba ko doon jox ko koy jox. waaw mbay guy gi Jackson mbay guy gi neex na. bëgg naa. bëgg ngeen seen musiba Jackson. bëgg naa. Jackson mbay guy gi. bëgg naa boo ma waxee ku ma bëgg rek ma ne la bëgg naa ku ma bëggul ma ne la bëgg ma. ah kon baax na bu dee Jackson mbay guy gi bëgg nga baax Jackson mbay guy gi bu promoteur ñëwoon léegi bala ngaa ñibbi nii ñu jox la ci añ ñu jox la ci paas. léegi yow lan moo tax mënoo koo tëggee yow.
non man mënuma koo tëgg. ndax la dañ naan laat moo yor licence yu Jackson. waaw mooy tëggal jéey. ok na joxe avance yi mu jeex. kay wax ji daal la wax jaa ngi noonu. laata bu boobaa élément neutre ngeen ciy taxawee. mu taxaw nag ñu doog a xool ne non man moom taxawuma élément neutre man damay teel a wax man képp ku jum ba bëreeg mbay lu ma jàppoon banaa ko maa ngi ci ginnaawam benn mbër laa am bu may topp guddeeg bëccëg mbay guy gi la am na ay xaritu mbëri nag lu ñuy bëree. léegi bëggoo leen Modou Dia. X9 Modou Dia non non. bëggoo leen Modou Dia. non bëgguñu Modou Dia. Pambay Thiès R100 bëggoo leen ko. waaw non lii Pambay am na combat bi ngay bëgguñ ñooñ. loo bëreeg moom. soo bëggee làmb ju neex da ngay jàll ci booy yu saf yi nga jox ñu ko wala nga xaar carte gi ci kaw tas ñu jox ñu kenn. waaw ba tey carte gi ci kaw ñu xaar. ñu de ñun même tey jii ay Pokola Talfa ku ci daan sax booy yooyu bu ñu ko joxee ñu këlam tool nekk ci leneen. bëgg ngeen Pokola ak Talfa. ku ci daan. daanu bëgguñu ko de ku daan lañ bëgg ñu may la sant. Abdou Sène tëjal man loolu duma ci débat Pokola da ngeen a attan mbambam yéen ngeen xam ne ay tapet ngeen. waa non déet ba tapet loolu nit ñee koy wax parce que dañoo gisaguñ ñu xeex mais combat bi di ñëw kay li leen mbay wax leer na nañ toog seen i bët xool du dóorante rek la gars yi bëgg wax na ko moom nee na dina dóorante ba kenn defeelu kay loolu amul problème nit moom da nga koy nangul lim man rek. ay Cheikh Abdou Sène waaw di nuyu yaa may delloo maa ngi nuyu suñu waa kër ñëpp di nuyu sama yumpaañ yi Seynabou Say Kumba di nuyu sama rak yëpp ñoom Ndiame Ibrahima Ndeye Ami Bébé Mariam Ndeye Yacine sama doom Ndeye Kumba sama soxna di nuyu ñëpp di nuyu Mor Wari ak Binta maa ngi leen nuyu bu baax a baax di nuyu sunu waa place ñëpp Coro Fatou Kiné Père Madi Père Thiam ñoom Sidi ñoom Ibrahima Waxaab gaa yëpp daal maa ngi nuyu sunu waa place ñëpp ñoom Mourtala Mbaye Faye sama mag di nuyu fii nii Lama Samba Thiam waa Parkin Lamp Fall maa ngi leen di nuyu bu baax a baax Lamine Golo Balla Laay da wax ku bëgg oto bu baax koo gis mu bëgg oto bu baax na dem Lamp Fall fii mu ngi fii ci Gunaas ak devant notaire yi bu demee ñu jaay ko oto bu mucc ayib oto boobu du lay daw te du paan tey lii ñoom Lamp Fall dong lam nag ma génne lii ma wax nag kese waaw yaa ko fa am. ok jaare acca jërëjëf mu ngi noonu Abdou Sène lañ dalaloon tey ginnaaw biñ génnee ci journée bu am solo démb ñu ñëwoon di ko waxtaane xam nga ñun dañuy wëri wax mu wax jox ko mu wax delloo ñu ñuy jaajëfal ñi nga xam ne ñooy seetaan Rep Info acca gaay yi bu baaxee rek ñu doon